yàlla mi nga xam ne moo ñi sant ñi matal ak kóllëre comme ni ko ustaaz waxee léegi matal kóllëre dafa war ci jaam bi te mooy al amaanatu biñ ko waxee mooy mbir mu nekk nga delloo ko ci palaasam loolu la ñu yàlla digal te àdduna bi sax ba ko yàlla di samp ci matal kóllëre ci la ko sampee dafa xool ba gis ne amaanatum bi kenn attanatu ko kunil insaan ndax gaaral na ko asamaan gaaral ko suuf gaaral ko doj ñoom ñëpp ñi dal di bañ fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaan boobaa doomu aadama bi na fexe ba kóllëre googu yàlla jox ko mu matal ko ci anam bu gën a rafet yonentu nag sallallahu alayhi wa sallama jàngal nañu ku ñuy wax Hiraqla buur la woon jamono yonentu mbiram tasaaroo ci àdduna bi sahaaba yi di dox ba yegg foofu am ñu ñëw kalaame mu woote di laajte seen yonentu boobu naka lay woote ak lan lay woote Hiraqla la mu waxoon mooy maa ngi leen di laaj yéen ñii seen kooku ngeen di woote ne ab yonentu la lan la leen di digal gaa yi daal di jóg am ko ne moom de def ñuy digal ñuy julli mooy as-salaat biñ ko waxee mooy as-salaatu silaatu julli mooy connexion bi nga xam ne mooy jokkale diggante jaam bi ak boromam moo tax yonentu wax ñu ne nit ki na fexe ba julleem baax bu fekkee julli rafet na yawmal qiyaam julli la ñuy njëkk a laaj bu baaxee lépp baax waaye bu fekkee xool nañ ko mu am défaut la ca yàqu bëri lool ñu doog a vérifier li des te ku yàlla vérifier jàpp la boobaa nag neen fexe rafetal julli goog te mooy as-salaatu silaatu te salaatu goog te mooy julli mooy li nga xam ne moo ñuy différence ñun ak ñu dul jullit moo tax yonentu wax ñu ne ku dul julli doxoo julli ku dul julli nekkoo ab jullit sallallahu alayhi wa sallam al ahdu allati baynana wa baynahum as-salaat li ñu wutile ñun ak yéeféer yi nee na du daara lu dul julli mu wax ñu ne kuy julli jullit la ak nu mën a mel ku dul julli doxoo jullit ak noo mën a mel njàngaleem yonentoo ngi noonu julli nag yàlla da koo def ngir mu nekk kóllëre bi nga xam ne dafa dox diggante jaam bi ak borom bi ngir jaam bi mën a matal ndax mu am connexion bi nga xam ne moo koy jottali ci boromam te jaam bi fekk mu ngi wéet waris boromam du mat ba mukk moo tax matam ci yàlla la koy amee manquéem ci insaaniyatum la koy jëlee léeg-léeg nga gis ku naan man nangam laa saalum laa dafa gis ne bu delloo cosaanam daf koy neex te ci lay matee ku naan man ak ngéyeen laa dafa gis ne ci ngéyeen googu ci lay matee moo tax jaam bi ci yàlla rek ci lay matee na dellu jëmee ci yàlla moom te amul lu ci gën a kawe mu jaaree ko ci buntab julli bokk na ci li sahaaba yi tontoon Hiraqla mooy julli googu waaye ñaareel bi mooy as-sidq mooy dëggu mooy teg mbir yi ci place donte dëgg bi arrangé wul la te nag dëggu mooy maqaama mi gën a kawe ci gannaaw ak nubuwatu ba mu paase ab yonentu moo gën a kawe ci maqaama ci yàlla bu paasee ñi dëggu ñoo ci topp te dëggu maqaama mu kawe la ndax inna allaha maa sadiqin ku dëggu rek yaa ngi ànd ak yàlla wa kunu maa sadiqin loolu la yàlla digal nee leen nekk leen ñoo xam ne nii da ngeen ànd ak way dëggu yi kon nit ki na fexe ba dëggu te ànd ak way dëggu yi bokk na ci la sahaaba yi tontoon Hiraqla mooy al-ifaaf mooy fegu nit ki na fexe ba fekk làmmiñam ba du ci génne luñ naan cam na fexe ba fekk jëfam ba ku ko gis du ko xeeb na fexe ba fegu ba nga xam ne dana ñoŋeel ak deram sa lépp fexeel mu ñoŋewu te mooy ak ifaaf ba xam ne kenn du la mën a joxoñ baaraam jukko yi ñuy lim ñooy jukkoy jullit loolu sahaaba yi waxoon ne
seen ab yonantu lii la leen di digal te ñun ñëpp ci yonantu boobu lañ ñu royloo te moom lañ war a roy moo tax jikko yii neen ko jikkoo mooy ak ifaaf nit ki na fexe ba fegu jëfandikoo hadis bi yonantu wax ne min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani nit ki na fexe ba góorgóorlu lu yoonam nekkul ci yoonam nekkul ci nit ki na fexe ba góorgóorlu lu mu xamul bu mu ci dugg ci wax ak ci jëf boobaa de ku fegu la waaye na fexe ba fegul deram te mooy ñoŋeel ak deram ba kenn du mën a wax lu ñaaw jëmee ci moom ndax noonu lañ aayee wax lu ñaaw jëmee ci nit ci bu fekkee ku fegu la loolu la islaam digal bokk na ci jikko yi nga xam ne Hiraq la sahaaba yi tontoon nañu ko ne nekk sunu yonent lii la ñuy digal mooy ak wafa mooy matal yonentu nee na ajril ajir qabla an yajiful araq ngelawaay yow mu jël emploi bi mu lay liggéeyal yonentu nee na nga ko fay payooram balaa ñaqam di siit balaa weer di dee wala bu weer dee balaa muy commencé beneen weer kon ku mu si ñun ak koo mën a jël ak ki ngay jëflanteeg yonentu nee na nga matal sa la nga dexalante ak nit ki balaa ñaqam di fendi ci lépp nag moo xam contrat heure la wala contrat waxtu la wala contrat bis la wala semaine la wala weer la lu mu mën a doon yonentu nee na nga matal la nga dexalante ak nit ki balaa ñaqam di fendi bari na ci ñun tey dawloo rek man ngaa am soxla dem leb waaye bu fay jotee ngay dawloo nit ki bu la laajee sax nga ne diw dafa bëgg tey ngaa fàttaliku te gis nga leb maqaamu kawle lebal moo gën a kawe moo gën a foor maye lebal nit ki moo gën a foor sarax ko li tax nit ki balaa leb rek dafa am soxla te xam na ne dara du ko ci génne lu dul loolu nga génne ko ci point boobu moo gën a foor fuuf nga jël dara sarax ko nit moo tax kuñ lebal ku nekk waaye fexeel ba jëfandikoo li sahaaba yi waxoon ne lii la ñuy ab yonent suñu yonent bi dañuy digal te mooy ak wafa bokk na ci matal loolu mooy matal kóllëre aw fo bil ahdi ndax kat innal ahda kaana kóllëre gi dañ koy laaj de moo tax neen fa fexe ba matal ko alquran waxaat ñu feneen ne sa dégg fexeel ba sàmm ko ndax dañ la laaj ëllëg lan nga doon dégg sa kàddu sa gis inna samaa wal basara wal fuaada même xol bi li muy vivre di ko dund sax danañ la ko laaj ëllëg kullu ulaika kaana anhu mas'ula lu doy waar la te nag boobaa yawmal qiyaam buñ taxawee bu fekkoon ne rigueur bii ngay gis ñi koy dundee yawmal qiyaam yàlla daf ñuy woo ku mu si ñun kenn par kenn waaye bu fekkoon ne yàlla comme nit la mën naa am sénégalais mucc ngir mën a layam waaye yàlla lim teg mooy dañuy laaj al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun làmmañ yi muy ñëw kenn du làmmañ yi muy jëmm ji bu ñëwee taxaw yàlla ne làmmañ waxal lépp loo mos a wax làmmañ ratatatate ba bàyyi nen fàttaliku loolu boobaa danañ wax ju rafet wax ju baax wax juy defeer wax ju jëmaleeg ca kanam bañ a moytandiku safaan ak yooyu nopp loo déggoon nopp répété lépp lu mu déggoon xol lan nga doon yëg xol wax lépp bët loo gisoon cër yëpp bañ mat boobaa nag jaam bi nar a lay te yàlla mooy antaqana allahu alladi antaqa kullu shay'in lu tudd lu nekk luy wax lu nekk ci yàlla lay waxe ndax bari na kuñ gis bët yi na xoolu te gisul kon bët gisut lay gise ci gis ak jàmbur ci lay gisee làmmañ waxut ci wax ak jàmbur ci lay waxee bokk na ci jikko yi nga xam ne moom la Hiraq la laajoon sahaaba yi na ko seen ab yonentu lan la leen di digal mu ne leen al ada amanat mooy matal kóllëre ndeysaan moo tax yonentu wax ñu ne naafiq yi ñetti jikko la boo bëggee xam naafiq yonentu nee na ñett yii ci lañ koy xamee te naafiq moo gën a foor mbugal ci yawmal qiyaam ndax moom ca suufi suuf lay nekk innal munafiqina fi darakil asfali
minan naar ca suufi suuf mooy xuuñ ak safara moom naafiq yonentu nag nee na naafiq boo ko bëggee xam ñetti jikko yii lay yore koo xam ne ni bu waxee rek fen lu mu wax du dëgg wala bu waxee rax njar ci ak nar ak a bëri suñ jamono ji nit ñëw rek wax la lay dëgg te làqut ci ginnaaw dara lu jafe la waaye fexeel yow ma ñuy waxal bul dawal sa xel ba jàpp ne kii lu muy wax du dëgg ndax ñu nit ñu ci bëri lu ñu wax rek ñu ne kii ci gannaaw wax ji am na lam ca làq gëmal lim la wax bu fekkoon ne suñ jikko rafet na kay wax dëgg lay wax du am lenn lam cay làq waaye kay déglutum du am benn njortu bu muy wax ne kii am na lam làq ci ginnaaw kon jikko yi dafa yàqu moo tax kay wax day am lu muy réservé denc waaye kay déglutum déggee ca wax ja loo xam ne ni kay waxut ko yonentu nee na bokk na ci jikkoy naafiq bu waxee rek fen wa ida waada axlafa muy lu jafe si ñun koo xam ne bu joxante ak yow rendez-vous 3 heures du ko foosi ñun nag tey boo joxe rendez-vous boo nammee ñi dajee 18 heures da nga naan 15 heures la ñu commencé nit ñi ñoom it tàmm ko na 15 heures bi de buñ ko waxee li ci ëpp 18 heures la ñuy dajee loolu du jukkoy yonent du jukkoy jullit bokk na ci tum wa ida tumina xaana mooy koo xam ne bu kóllërante ak yow rek wuruj te yàlla nee na pexem wuruj kat du sotti ba mukk moo xam wuruj ak jëf la war a wuruj ak wax la jikko yii bokk na ci yi nga xam ne Hiraq la ba mu wooyee sahaaba yi di leen laaj ne yan seen ab yonantu lan la leen di digal bokk na ci la ko sahaaba yi tontoon lii ci la bokk boobaa nag bu fekkee bëgg ngaa bokk ci ñi yonantu doon digal dénkaane nga noonu jëfeel boo ko defee mucc Hiraq la ba mu jàngatee jikko yi dafa xam ne dane jikko yi ku koy digal mu ne lii daal mooy jikko yi yonent yi passé woon te lii rek lañ doon digal seeni ñoñ moo tax ku nekk ci safaan ak jikko yi xoolaatal sa bopp yaa ngi ci leneen waaye toppoo yonentu toppoo njàngaleem rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين